Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
When you joy, to be the man,
waaw Mbaye Sy Mbaye Sy loolu baax na mais nañu ñëw suba fi ba pare faaw ma gis kilifa gi patron bi Papito faaw ma gis patron bi ñu waxtaane ko def ko ni mu ko bëggee bu soobee yàlla du noonu inshallah. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.